أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaan suñ sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñ borom yàggal ko fi ba li nga xam ne moom la naan mu yeggale ko. kon bu ko defee rek dañuy bañ a guddal rek comme li nga xam ne nee lañ ko sàkkoo muy ñu indi ay tomb boo xam ne day jëm ci saxaaba yi nga xam ne ñu àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne def nañ ko ci ay jamonoom mu mel ni yoo xam ni day wane saxaaba yi dañ ciy jox seen bakkan dëgg ngir lan Yonent bi gënal goo xam ne gënal na ko seen bopp ba li nga xam ni mission bi nga xam ne dañu ko def ñu réussir ko. kon mel ni rek tomb boobu day mel ni li sëriñ bi di wax ni ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal madhu madhun muqattaw nga xam ne kon bu ñu waxee ci Yonent bi ba bàyyi rek te indiwuñ ci saxaaba yi dañuy xaw a juum nga xam ni waaye nag loolu saxaaba yi taxaw ñu def nga xam ne mën nañu dañ daan joxe seen bopp joxe seen bakkan ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo xamoon Yonent bi lim doon xamoon Yonent bi day moom ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la toll. ndax buñ ko mel ni sëriñ bi dañuy wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko natt maanaam kenn du ko tolloole inna abal xaasimi laa yu xaasu ba sëriñ bi sax dana xam ni nga xam ne kon Yonent bi amul leen loo xam ni tolloo naag moom nga xam ne sëriñ bi dana wax ni kaay mi wax la sax bu fekkente ni dangaa dëgër bopp ba nga xam ne dangay xiyaas Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma la sax Yonent bi ak gaa yi baaxe waaye Yonent bi ak yeneen moroom yi rek maanaam boo leen doon tollee di leen raw. am na fukk suñu wax leen ma ne shamsu sumusi nga xam ni wax ne Yonent yëpp ay jant lañ waaye jant bi leen ci mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu na ba ne bu fekkee da ngay dem ba xaas ba léegi tamit bi jaahi man xaysuma saadaatu qaarabahu shamsun tuqaaribuha fi sahwi aqmar nga xam ni mboolem bidéo yi nga xam ne ñoo nekk ci asamaan bu jant bi xasee génn rek dootuñu feeñ noonu la melal yi nga xam ne mooy Yonent bi ak keneen koo xam ne bokkut ak moom. loolu nag saxaaba yi radiyallahu anhum dañ koo xamoon ba lépp lu mu doon lépp lu dul Yonent bi gënal leen ko di joxe seen bakkan di def loo xam ni jaayante mënu koo weesu. nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yi nga xam ne mën na koo firndeel ci li nga xam ne moom mooy xaswat Uhud. Yonent bi xare boobu kenn ku ne xam ne bu metti woon la lool. wax nañ Ibnu Xaym bis boobu daf ci dóor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba maanaam kii bi nga xam ne moom la soloon casque weñ bi nga xam ne moom soloon daa dugg ci cuukal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare yemu ci mu sànni koo xeer daal di damm ñeenteelu bañam nga xam ni kon loolu lu métti la. waaye léegi xamal ni saxaaba yi ñoom Yonent bi mooy la gën a lu dul moom ku ñu wax Abu Dujaana biñ dóoree Yonent bi ba casque bi dugg ci biir cuukal bi bañ damm bañ dugg sànni ko ci kaam nga xam ni boobu yéefar liñ bëggoon mooy éliminer ko physiquement moo lañ bëggoon waaye Abu Dujaana moo ñëw tëdd ci biir kaamu googu nga xam ni moo dox diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak noonu ñoo xam ne bëggoon nañ ko fa jële nga xam ne moom dañ koo wax ne dañ koo mujj fitt ba yaram yi mel ni ay suññeel ngir lan jam yoo xam daa bari kon gis ni loolu joxe sa bakkan mënul weesu loolu. am na ku ñu wax tamit Suhayb ar-Rumi nga xam ni ñu bari lañuy foog ni du arab waaye ab arab la woon li tax rek dañoo songoon seen dëkk jàpp ko daal di koy jaay tubaab bi waaye ba mu demee ba ci ay jamono dégg ne am na beneen Yonent bu war a bi feeñ te màkkalee feeñ ci la jigéen foofu daal di daw bi mu nekk biir màkk lépp nag mu nekk benn commerçant bu mag dem ba amoon xaalis waaye bi Yonent bi gàddaayee mu dem ba bëgg ko fekki bi mu jugee pour dem yëfir màkk yi dañ koo dab bëgg ko faagal bëgg koo dëpp daal waaye moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral na ko mu bàyyi alalam ak lépp loo xam ne am na ko rek ngir fekk Yonent bi nga xam ni bëgg nañ ko faagaagal waaye moom tamit gis dem rek la gis nga xam yëfir dañoo dem ni ko soxlawuñ la yow taxoo ñoo jóg waaye boo ñu waxee fu sa alal nekk rek ñu bàyyi la nga dem mu tegte leen fu alal ji nekk ak yëpp ñu dem jël nga xam ni daal di continuer dem fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni keroog bi mu àggee Madina mi ngi fekk Yonent bi Xubaa nga xam ni dafa àgg rek Yonent bi dañuy wax ne Yonent bi da koo séen rek daal di muñ bi mu agsee dañ ni ko rabihal bay' ya Aba Yahya ni ko sa njaay mi nga jaay yàlla suñu borom day jar na
nga xam ne kon kooku bàyyi na lépp loo xam ne ay doneem la lépp loo xam ne moom la moom ngir fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci nga xam ni bis boobu alxuraan daa wàcc carrément ci li nga xam ne Suhayb bi def na ko wa mina naasi man yasri nafsahu ibtigaa mardatillah wallaahu rawfun bil ibaad nga xam ne kon loolu joxe sa bakkan mënu koo weesu. ci jigéen ñi tamit noonu la amee woon ci ñoom am na ci koo soxna soo xam ne bi ghazwat Uhud jeexee ba mu génn di xool résultat xare bi nan la tëddee dañ ni ko yow day sa papa rey nañ ko mu ni man wan leen ma rasulullah te kooku jigéen la woon. ñu ni ko sama jaraay nañ ko mu ni wan leen ma rasulullah ñu ni ko yonent bi dara jote ko mu ni fekk gis ma ko mun ma koo gëm bi mu nee ba gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ni ko kullu musibatin ba'daka ya rasulullah jalal bépp musiba lu mu rëy bu teggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek rëyatul nga xam ne kon kooku ak ñin ko wax ne ko ñëpp ñàkk nañ leen faat nañ leen ci xare boobu gisul loolu waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la bëgg gis mu nekk ci jàmm moo ko gënoon lu mu mënoon am. ak kenn ku ne xam na ni jigéen ni muy fonkee njaboot waaye yooyu yëpp moom baarewu ko woon ba ci ñi nga xam ne ay xale lañ woon ku ñuy wax Muaz ak Muawiz ci xare Badar kenn ku ne xam na ni Abu Jahl moo gënoon a sonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu nekk Màkka ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku xool tuuti rek dina gis ni li ko génne Màkka ay coono la yoo xam ne daanaka lépp Abu Jahl bokk na ci nga xam ne ci ëpp nga xam ne bari am na ko suñu wax iz akhrajuhu bi takzibin wa ba'adahu fii laylatin sara fiha wa huwa sabbaaru nga xam ne ci ay nduur ak ay mbugal yoo xam ne tegul fenn ci lañ ko génnee waaye lépp Abu Jahl ci la bokkoon nga xam ne ci xaswatu Badr Abdurrahman ibn Awf nee na damaa taxaw ci xare ba ci yàgg am benn xale bu ñëw ni ma kan mooy Abu Jahl mu ni ko yow xale bu toll yow looy dooyee Abu Jahl mun ko waa dégg ni bi ñu nekk Màkka moo gënoon a sonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mu taxaat ba ci yàgg beneen xale bu ñëw ñoom ñaar ñëpp ñu laaj ko même question mu jox ñu daañ leen këlee mbooloo mi wër mooy Abu Jahl nga xam ni gaynde ki nga xam ni moo jiite xeex bi gawari mag gi moom la ñuy wër da lañ koo joxoñ rek nee na ñaari xale dañoo mel ne ay fet dem jubal ci xam ne mooy Abu Jahl nga xam ne bi ñu àggee kenn ki daf ko daal di cor ba nga xam ne Abu Jahl daan na ñoom ñaar ñu daal koy àggale waaye léegi gën a firndeel ni dañoo yonent bi dana la gënaloon seen bakkan Muaz Ikrima mi doomi Abu Jahl da ko cor boo xam ni loxo bi daanaka aw der moo ci desoon nga xam ni tuutee des nga xam ni cor bi métti na ba ab der rek moo ko nga xam ne daa mujj teg benn kii bi wéq loxo bi mu tàqale ko mu continuer nga xam ne ko ñooñu li ñuy doon ay xale yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen gënaloon ku dul moom ba léegi bokk na ci yooyu ku ci mel ne Xabbaab nga xam ni benn bis Seydina Omar da koo tegaloon chaise mu toog mu ne ko place bii de bu fekkee am na ku la fi gën a yaay Bilaal lay doon kon xam na ne Bilaal dund na lu métti lu mel noonu mun ko place bi ku la fi gën bu amee ku la fi gën a yaay Bilaal lay doon mun ko damaa bëgg nga wan ma nan la yëfar doon buggalee nga xam ne keroog wax nañ ne Xabbaab dafa summi mbubb mi wan ginnaaw Seydina Omar mun ko lii nu mën a nekkee nga xam ne wax nañu keroog dañoo taaloon ab sebbu ba taal ab sebbu di ko ci diri summi ko ba pare di ko ci diri nga xam ne dem na ba Xabbaab gereesam moo mujj fay sawara soos waaye taxul loolu lépp lu ci yëfër bëggoon ngir ñu weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ñoom ci liñ bëgg waaye ñoom gis nañ ni li leen ak lu mën a xew moom yonent moom duñ ko bàyyi te it maanaam duñ dellu ginnaaw benn yoon. Bilaal tamit dañ ne lu mel noonu ku nga xam ne Umayya mbugal na ko mbugale métti ngir bëgg rek mu bàyyi diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ci seen xërëm yooyu waaye teewul daa bañ. bu ku mel ni Abdullah ibn Xudaafa moom tamit dund na lu mel noonu nga xam ni moo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnoon ca Kisra waaye ginnaaw bi fi yonent bi jógee ci jamono yi Seydina Omar bi nga xam ne jullit doon nañu xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Romain dañ koo jàppoon biñ ko jàppee biñ demee buur Romain ni ko boo bàyyee diine Muhammad ñëw ci sama diine ma xaaj sama alal jox la ko mun ko boo ma joxoon àdduna ak li ci biir duma bàyyi diine Muhammad mun ko kon nag dinaa la mbugal
mu mbugal ko mbugal yi tara fitti ko ba xamatul fu mu nekk. ci loolu mu wut cin lu rëy teg cin li ci taal xam bu ko ba ndox nga xam ni daa nekkoon ci biir di baax. bi loolu amee mu njëkk a jël ñaari prisonniers yu bokkut ak Abdullah ibn Huzafa dugal leen ci biir cin li ay minutes yi néew ñu ngi seen yàpp tàggale ko ak seen yax mu ni jël leen Abdullah ibn Huzafa ngeen dugal ko ci cin li biñ ko ci waaye dugal rek desaan mu rangoo ñi daal di génn bi rangoo ñi génnee ñu laaj ko lan la mu ni damaa xam ni day benn bakkan la rek nga dugal ko ci mu jeex damaa bëggoon nga am téeméeri bakkan nga ko ciy dugal benn par benn. bi mu waxee loolu mu ni bàyyi leen ki jërutul ngeen koy dugal nga xam ni boobu jàll mu proposé ko fóon boppam buur proposé ko mu fóon boppam mu ne ko pour ma fóon sa bopp day dangay nangoo bàyyi mboolem jullit yi nga jàpp. mu nangu loolu mu fóon boppam mu bàyyi ñëpp ñu dem keroog bi Abdullah ibn Huzafa dellusiwaatee ci jamono Omar dañ ni ku di jullit amel nga Abdullah ibn Huzafa fóon bopp moom Omar moo njëkk a fóon boppam mbooloo mi Sonko di fóon boppam nga xam ni ñoom ak lu métti donte seen bakkan day des ak déegi lu mu ñaaw lu mu métti duñ bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lépp lu ñu am moo leen ko gënal. waaye am na ndeysaan xisa boo xam ne bu daw yaram ci saxaaba yi ak ni ñu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am mbooloo moo xam ni dañoo ñëwante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dañu jaayante na yow dugg ci lislaam xeeti yooyu waaye laataa ñuy dem nga xam ni ñu bari lañ lim bu takk ni ko dañoo bëgg nag nga boole ñu dàq jàng alxuraan nga boole ñoom bu demee bu delloo fa dëkk ñu ñuy jàngal. ci loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn juróom-benn nit yoo xam ne pour loolu la tànn Musib al-Ghanami tànn ku ne Aasib ibnu Saabit tànn ku ne Abdullah ibnu Taarix Xaalid al-Laysi Xubayd ibnu Adi ak Zeyd ibnu Dasinna ñii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn pour buñ demee ñu mën leen jàngal. waaye biñ ñooñu demee di dellu fa njëkk ba ñëwee ba ci àll ba nga xam ne ñoom mbooloo mu takku lañ te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-benn la leen jox pour ñu jàng leen dañ leen a war. nga xam dañoo taxaw wër leen ni leen da ngeen di nangu ñu jàpp leen yóbbu leen Màkka wala bu leen ko mënu ñu jaay leen doole ci loolu am ci ñoom ñett ñoo xam ni dañoo bañ waaye am ñett ñoo xam ne ñoom nangu nañ nga xam ne juróom-ñaari ñett ñi nangu nañ ñu yóbbu leen yeneen ñett yi ñoom bañ nañ ni ñoom duñ jox seen bopp seen bopp yéefar ku ñu wax Asib ibn Saabit moom dafa bañoon nga xam ni moom foofu lañ ko reyee te moom sax xisaam da lay yóbbu feneen ndax Asif dafa am koo xam ni ci xaswat Uhud dañoo reyoon ku jigéen koo xam dañoo reyoon ñaari doomam biñ ko reyee Asif moo leen rey mu leen ku ma indil bopp Asif day man yatini bi rasi Asif ashrabu fii jumjumatihi al-xamra wa amla'uhu lahu zahaba ku ma indil bopp Asif ma peese lu toll ni bopp bi jox la ko ci xaalis jox la ko ci yor nga xam ni bopp nit boo ko peesee xaalis bu bari la ci yor ba pare nag jël kàng bopp di naan sàngara nga xam ne ñoom loolu ci xasat Uhud la amoon waaye loolu jiim nañ ba sonn mënuñu ko rey ñu ko nga xam ni bi ko yonent bi boole ci ñooñ nag mu bañ foofu lañ ko reyee ñooñ nag biñ ko reyee seen xel daal di fàttali ko loola ñu bëgg a def lu mel noonu waaye bi loolu amee yàlla suñu borom ak ni muy aare ay nitam mu yebal ay yamb ñu tiim koor bi di ko wër ba nga xam ne ni kenn mënu koo jige ñu ne nañ bàyyi ba jant bi so bu yemb bi demee ñëw jël si ko ba jant bi sowee yàlla yebal am yoon mu ñëw jël yaram Aasib yóbbu ko ba léegi nii kenn gisu ko nga xam ni ba léegi ci ñooñu nga xam ni ñeneen ñi nangul dañ leen rey waaye ku mel ne Xubayb ak Abdullah ibn Taarix ak Zeyd ibn Dasinna ñoom dañoo d'accord dem Màkka waaye Abdullah ibn Taarix moom ci yoon wi la fippe bañ ñu daal ko fay faat bu dee Zeyd ibn Dasinna moom dañ koy dem na ba Màkka waaye ku na xam na ni Safwaan Umayya ibn Xalaf mooy baayam te Umayya moom dañ ko reyoon ci diggante jullit ñi ak yéefar yi moom tamit loolu mitti woon ko lool nga xam ni loolu la bëggoon a fayu ba tax bu ko yóbbu Màkka ay fan yu néew la am
yóbbu ko ci digg penc ma rey ko rey bu ñaaw sànni néew ba dem nga xam ne li ko métti woon rek moom la doon feyeku ci nit yi nga xam ne ay jullit leen saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam boolewul leen ak ay nit ngir ñu jàngal leen waaye ñoom tamit ñu tourné war leen nga xam ni kon bu ñuy xool ba ci Seydina Ali sax mën nañu gis nañ def na lu mel noonu nga xam ni daa tegoon bakkanam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem guddi gi yonent bi waree gàddaay dem jóge Màkka dem Madina kenn ku ne xam na ni yéefari boobu liñ bëggoon rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam du génn balaa ñoo génn ñu faagaagal ko waaye Seydina Ali fi nga xam ne fi la yonent bi daan tëdd fi la fanaan bis boobu nga xam ni lépp loo xam ni kon dugal nañ ko fa pour mu waroon jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom lay daj nga xam ni risqué teg bakkana waaye lan ak lu mën a xew yonent bi sallallahu alayhi wasallam na dem nga xam ni kon xisa yu bari yoo xam ne saxaaba yi wane nañ ko ngir ñoom dañu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te lu ñu am moo leen ko gënal moo tax yooyu yëpp dañ ko doon def kon buñ ko toppee duñ fi jóge waaye dañ koy tënk rek nga xam ni dina nekk yoo xam ne dañ ko mën a jàngatuwaat ci yoo xam ne saxaaba yi defoon nañ ko ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax sëriñ bi nii képp koo xam ni da ngay wax ci yonent bi wala dara rek bul fàtte ñi nga xam ne ñoom ñooy saxaaba yi ndax bu fu dina excité ñoom li ci ëpp ñoom la ndax ñu àndoon ak moom tey kenn mus ci des ginnaaw kon dañuy wàcce foofu suñ kàddu di wax ni lépp loo xam ni jub na ci rek ñoo xam ni ci mbaax suñu borom la waaye lépp loo xam ni dëng na ci rek ci ñun la di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu